xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Karim Wade di njiitalu parti bi di PDS fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci jëmm président de la république bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko jëmale ko seen bilan bi nga xam ne jot nañ koo amee ginnaaw bañ fi defee at ci boppu réew mi. si li ni mel kii di Karim Wade ne lu leer ba am moom mooy que ne régime bu bees bi ginnaaw ba ñu ñëw ci boppu réew mi dañ fay daal di fekk ak situation économique bu catastrophique ne li ni mel nag ñëpp xam nañ ko te ne li ni mel tamit ñëpp xam nañ que ne ak situation bu yomb waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne nguur gi waruñoo sukkandiku si li ni mel ngir bañ a daal di amal ay jéego ngir suqali réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne sénégalais yi ci waxtu bu ñuy wax nii dañoo daal di sonn lool ne li ni mel nag moom moo war a sabab nguur gu bees gi war a daal di nas ay pexe ba bépp tolof-tolof bi nga xam ne akub sénégalais da koy daal di dund ñu daal di ko koy teggil ne lu leer ba am tamit moom mooy que ne pression fiscale bi daal di nay participer si lu daal di sabab réew mi daal di métti lool foofee ca Sénégal donc ne nguur gi na daal di nas ay pexeem ba daal di saafara tolof-tolof yi nga xam ne moom la population sénégalaise bi di daal di jànkonteel kàddu yi ni mel la kii di Karim Wade di doomu Abdoulaye Wade di njiitalu parti bii di PDS daal di yëkkati daal di koy dénk président de la république son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit daal di koy dénk premier ministre am bii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.